waye di dak waxtu yi nga xamne rafet nañ jort ne ku ci tuub ñu jéggel ko wal mustaghfirina bil ashar suno borom tag na ñi nga xamne ñoy jéggulu waxtu yi ñël ndax waxtu lo xamne suno borom wax nañ ne day wacc ba ci osman su jégé si ci ni mëna dugg ci mbop na kumay jéggulu ma jéggel ko kumay jéggulu ma jéggel ko kumay ñaan ma may ko kumay jéggulu ma jéggel ko kumay ñaan ma may ko kon di dak waxtu yoyu baxna ci lool waye jéggulu lenn ëpp ko ci solo walladheena idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa llah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim ba fa ay bayam gis nga lim wax fofu ñi nga xamne buñ défé naka sulu nonu mbañu togn sen bop dañuy tuddu yalla jéggulu seeni bakkar ana kuy jéggelé bakkaré kul di yalla té duñu noor ci luñu def andak diko xam ñoñi dey am nañu ak pay ak jéggel gu bayyi fofu seen borom waye bokku na ci li tax ñu jéggel nit ki moy mu tiit ci bi xélam démé ci yalla subhanahu wa ta'ala انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون اولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفره ورزق كريم ورزق كريم نانا نين دون ني گم لول نيغا خامني فوج تودي يالا سينو خول رت suñu jangé layam yi mu dolli lenu ngëm té ñoy ñi wakerlu ci seen borom ñi nga xamné ñoy taxawal julli di joxé di dundulé ci li leen yalla wërsegal ñoñi ñoy ñi gëm dëgg ñoñi day am nañ ay daraja ci seen borom akuk njéggel gis nga fofu ak njéggel tud nako fi ak wërsek wu reey kon bokku na ci likoy mayé bo dégglo ayé bi moy tiit buñ tuddé yalla agit doliko ak ngam ci bo deglo alquran ak wakerlu ci yalla ak taxawal julli ak dundula ci yoonu yalla yoy yi kuko bolé ku nek da nga dañ ak jéggelu yalla in tuqridu allah qardan hasanan yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim yalla neena su ngeen lebalé yalla bor bu rafet da na len ko fulal jéggel len ndax yalla day ab santa kon la aji lewet lay tam wallahu shakurun halim waye bokku na ci yi tax ñu jéggal nit ki ragal yalla ci jëf limu diglé ak bayyi limu téré ak moytu ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli 'azim yeen ñi nga xamné yeena gëm su ngeen moyto yalla da na leen defal ak téxalé té moy loy dugg xam foy tek sa tank dana len djegal seni bakar seni ñaawteef dana len djegal itam dana len kafaral seni ñaawteef dana len djegal yalla day borom ngeenel la ku di aji mag delo wax nak wama yattaqillaha yukaffiru anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra ko xamna ragal na yalla day yalla dana ko kafaral ay ñaawteefam re magalal ko ak payam kon nga gis ne bok na ci yi sabab ak djegal yi tax ñu djegal nit ki ragal yalla waye bokku na ci yi tax ñu jéggel nit ki moy bu doonatul ab julit mu dugg ci l'islam lum indale won rek takoy far khul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf neel ñi nga xamne gëmuñu suñu bayé liñ doon def rek ñu jéggel leen li wésu kon diiné l'islam képp ko xamne dugg na ci lam wésu wol yalla jéggel nako innal islam yajubbu ma kana qablahu min adh-dhunub yantabi sallallahu alaihi wasallam waxna ne l'islam day far day tag la nga xamne moko jitu won ci ay bakar waye bokku na ci jup ginaaw bo sanko won tup ginaaw bo don moy inama tawbatu ala llahi lil ladhina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu llahu alaihim wa kana llahu aliman hakima
fa ulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakima ak tub kat ñeelul ñan ñudul ñi nga xamne dañuy def naka sudul nonu te defé ko ci reer te tub ca sasa tub ca bu gaaw ñoñi de yalla dana len jéggel te yalla day aji xam la aji xereñ la kon kep ku tub bakaram ginnaw bim ko defé sunu borom subhanahu wa ta'ala dana ko jéggel waye mu tege ci ak njub te moy gaaw tub ci sasa ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila allahi tawbatan nasuha asi rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yadkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yen ñi nga xamne yene gem tub len jëm ci yalla tubu sel amana le yalla kafara seen ñaawteef tabalen aljana yi nga xamne ay daxay daw ci ron nga waye bokku na ci yi tax ñu jéggal nit ki moy xir ci bañate def bakkar in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum madkhalan karima sunu borom neena bu ngeen moyto way magi bakkar yi ngeen di tare des na len jéggel seeni ñaawteef des na len kafaral seeni ñaawteef tabal len ci tabbi way bu tedd nga gis ne bakkar yu ndaw yi mene suko manam moyto ba doko def wala yombut waye da na tax ñu jéggel la bakkar yu ndaw yoy nga bayyi bakkar yu magi waye nak bokku na ci li tax ñu jéggel nit ci moy muy jéggelé momitam ginaaw bu mu mané fayu ginaaw bu mu jéko wala ya tali ulul fadl minkum wasahati an yutu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim ñi nga xamne ñoom la yalla jox ngeenel te moy ñi man seen bop yore dara ñoñu kat buñ gattañ lu ci di jox jégeñalé ak neew gi dolé ak ñi gaday ci yoon yalla nañi balé di jéggelé di jéllalé xana bëgguñu yalla jéggelé nga gis na kon ku bëgg yalla jéggelé da nga war di jéggelé bokku na ci yi tax yalla jéggel nit ki moy di gawantou di def lu bax fo tollu fuñ ne lu bax rek nga dari samp saw xel jëm ci te fek moy lu bax wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun ndax ñi nga xamanteni bi bo xolé firawna daf leen don bëgg ray muy njabar kat yoyé bañ leen digé ray ga taxut ñu delu ginaaw dañu ñeukanti jëm ci lu bax dan inna natmahu an yaghfira lana rabbuna khatayana an kunna awwalal mu'minin ñun de bañu ñu ci dara li ñu bëgg rek moy yalla jéggal ñu ba taxnu doon ñun ñi nga xamne ñoy ñëk gëm ñom ñoy ñëk gëm fofé ci kanam ngir bëgg ñu jaara ci ray leen kon nga gis ne nangu ñoo bayé kenn ñëk gëm gi té moy gaawante jëm ci lu baax ci leen teunk ne ci leen bëgg yalla jéggal leen waye bokku na ci li tax ñu jéggal nga nangu ne ya def bakkar bi nangu ne yalla moy jéggelé tubal ko baña japp ne yalla la ko tek say yu beugé ga bayiko nga bako khala rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli fa ghafara lahu innahu huwal ghafurur rahim bamuy tub dafa wax ne yalla man day togn na sa bop djegal ma yalla djegal ko tanango ne mo togn bopam ndax yalla moy djegle wa kon bi moy aji yereme ci xolal yant yalla yunus sallallahu alaihi wasallam la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin la wax fastajabna lahu wa najaynahu min al-kham wa kadhalika nunjil mu'minin bam nangone mo togn rek la yalla ne ma nangul ko ñaan ga musel ko ci njaqer la niki non it la ci musel kep ko def ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum kon bokku na ci di wax wax ju jup yalla neena yeen ñi nga xamne yeena gëm ragal leen yalla tay wax wax ju jup kon mu yewena la leen seeni jëf jéggal leen seeni bakkar waye bokku na ci di bayyi xel yalla di fuglonté ak mom dana tax ñu jéggal la inama tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhu bi maghfiratin wa ajrin karim munako yow day waro kudul ku top al-qur'an te ragal yalla ci fadu nang ko begal ci njegal ak payegu tedd te moy ragal yalla diko baye xel
yoyu bokku na ci waye bokku na ci itam jamono yu nit ñi wané ginaaw la yalla diglé yow nga nek ci bo demé ci wa jojé nga xamné mo séré won yaronte bañu ray ko khiladu khalil janna qala ya layta qawmi ya'lamuna bima khafar li rabbi wajahadi min al-mukramin dafa wax né bañ nako tabla aljana dañ ak neexon sama gaña xam ci lima yalla djéggelé def ma ci way tedde yi nga gis né bañ woté rek mom da da di ga wuyu wa ma la la a'budu allazi fatarani wa lahu tudun ana lu tay man ma jamu ki nga xamne moma bind te ngeen cey dalu lolou nit ki daf ko wara taxaw wax bu fekke nit ñi ñom war nañ ginaaw yalla waye bokku na ci li tax ñu jéggal nit ki top sunna qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim yow yanati ne len bu le da ngay na bëgg yalla top len ma kon de yalla da len bëgg da len jéggel seeni bakkar yalla day ab jéggelé wa kon la ab yéré wa kon la nga gis ne ci top sunnam ak bëgg ko sunu borom subhanahu wa ta'ala ci lay jéggelé fofu wayé bokku na ci défar sa xol di fas bu baax di yéné lu baax ya ayyuhan nabi ya ayyuhan nabi khul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamu Allahu fi qulubikum khayran yutikum khayran mimma ukhira minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim ey yow kuñu saloke neel ni ngeen japp su yalla xame ci seen xol aw yiw da na len jox lu gën liñ len jëlal ba nopi jéggel len ndax yalla ab jéggel wa kon la ab yéréme wa kon la ndax gis nga sa yu tuddu batu bi ab jéggel wa kon li ci ëpp ab yéréme wa kon la koy bolel waya bokku na ci nit ki suko autis dalé wala mu def naka sudu nona mu delu ci yalla def al inaba delu ci yalla wa dhanna daawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa qarra raki'a wa anab fa ghafarna lahu dhalika wa inna lahu 'indana la zulfa wa husna ma yandi yalla daawud bi nga xamne fitna joju dikkel nako dafa jeglu boromam rob ruko delu ci yalla yalla neena ma jegal ko lol ba nopi amna fi ñoon tam ak jage ak rafetop delu way nga gis ne bokku na ci yi taxa ñu jéggal nit ki moy di jéggelé waye di moytu ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa awladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna allaha ghafurur rahim su ngeen balé djéggelé djéllalé djéggelé yalla day djéggala kon la ab yéréma kon la waye bokku na ci li tax sunu borom subhanahu wa ta'ala djéggel la moy ami téggine and ak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam té moy jox yaronte bi warmam innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum lit-taqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'azim ñi nga xamné yalla dogal na ñuy dam seenu seen kaddu ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñoñi ñoñi yalla sel seenu xol ci ragal yalla ñom day am nañu jéggel am nañu pay ko mag kon warmal yaronte bi ak lu laal ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo xam da ko fe wootu ci liggeyam wala mu bok ci askanam koko dana maye jéggelu yalla waye bok na ci itam joxe aqi baña tey aq jambur la takhriba alaykum al-yawm yaghfiru Allah lakum wa huwa arhamur rahimin iska yanti yalla yi sallallahu alayhi wasallam ginaaw ba nga xamantene bi ñom ñew nañu mbokam yoyé indil ko la nga xamne mom la dugalale won ci sen marxisme te moy ñeug gañ ko joxon ba ñu xamé konté fa da na len dey mbir mi amut solo yalla dana len djegal wala yalla len yalla djegal waya delo giñ don lo lolé ci la wax ji top
motax kon loolu tam da tax ñu jéggal nit ki waye mbokk yi bokku na ci li tax ñu jéggal nit ki bi jang at-tawbatu nasuha bi serigne touba radhiyallahu ta'ala no bind niki nono astaghfirullah bi ci niki nono takhmis moy khassida yoy nga xamne daf ko def xéti jéggal xéti ñaané yo xamantene ci lamñu aji xam yalla subhanahu wa ta'ala te wédal ko te jox ko akam la ak ñaanu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yum way waye bokku na ci li tax ñu jéggal nit ki di ñaan lu ak jéggal ya abana istaghfir lana dhunubana yow sunu bay jéggulul nu sunu bakkar kon jikoy sabab bari na lol waye ci gatta rek sarxe itam bokku na ci ñu diko def waye bayyi ñinga daan andul di moy ba bañuy genn ci lool itam bokku na ci kon li lañ leen indi loon ci tombe bobu ngeen doon ko and ak seen bokkum talib muhammadul muftar fay mawahibun nafiq pak do ngay serigne salih wa salam alaykum wa rahmatullahi